بسم الإله فن الدار يالله سفي بقاء به لي فيك يالله بسم الإله فن بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما mbokk yi jàkkaarloo ñun ak fu ngeen mën a nekk ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen jox seen wàccuwaay di amaat kontante ñëwaat suñu jotaay bi ñuy seq ak Madiyana TV ci seen émission bi ñu tuddee dénkaane koor di ñaan yàlla subhanahu wa taala liñ fi waaj a gaaral mu néew mu bari yàlla ñu yàlla defal jàppandal ñu jële ko ak suñuy xel waaye nangoo ko ak suñuy xol ba am ci ridallahi muy ngërëmal yàlla yàlla ko yàlla defal mbokk yi comme d'habitude rek niñ ko tàmmee def saa su ne dañ bëgg di jël ci orientation yi sëñ bi def nga xam ne du génn li mu wax dëppale ko ak li nga xam ne fa tabarakallahu mooy fi ñu jëm te mooy am suñu borom am ngërëmam tey ñi ngi fas yéene dugg ci li nga xam ni mënees na ko tuddee jeex ci suñu borom takk waaye jël Seydina Muhammad muy modèle loolu fi ñu ciy jaar bunt bi mooy li sëñ bi wax rafaatu tawxiidi li rabbil alamin wa xuttu am daaxi li ahmad al amin allahu akbar waaw rafaatu tawxiidi li rabbil alamin wa xuttu am daaxi li ahmad al amin bu ñu ko bëggee tënk ci baat par baat dafa wax ni rafaatu yëkkati naa man sëñ Tuuba tawxiidi sama wéetal yàlla te mooy jox gi ma jox sama borom lépp lu mu am yëkkati naa ko li rabbil alamin jox ko moom mi nga xamante ni moo bind bindee fii sàkk leen te moom leen bi loolu passé ba ne wax xuttu wommat naa it nag am daaxi samay tagg li ahmad al amin ci yonent bi nga xamante ni mooy al amin bokk gi lii nag martaba la waaw lii martaba la bu ñu xoolee ci yi passé ba mu waxee ne tawxiid moo war a jiitu ci lépp ci jàmm bi bëgg dox dem ci yàlla fiq moo ci topp tasawuf moo ci topp bi nga xam ni mooy maqamul ihsan gis nga mbokk yi nit bu jaaree foofu ba ñëw ci tasawuf bi dafa am fu mu koy yóbbu mooy day lab ci li ñu tuddee al ubudiyatu waaw day lab ci nekk jaamu boromam bu mat sëkk boo xam ni talatul jaamu leneen lu dul suñu borom subhanahu wa taala kooku mooy al ubudiyatu moom kon mbir mi maanaam jaar-jaar la buy jaar ba agsi fii nag bu la neexee tudde ko fa naaw mooy jeex ci yàlla bu la neexee tudde ko al unsu rabbani muy wéttali ko suñu borom bu la neexee tudde ko mu jaawara dëkkaale ak sama borom ndax foofu la agsi loolu nag ni muy amee mooy dëddu àdduna gu jaam bi di dëddu àdduna ak la ci aju lépp daal di jublu ci almaabuud muy suñu borom subhanahu wa taala li muy tekki mooy at taxarrur mooy fexe ba libéré wu at taxarruru min ibadati al alamina ila ibadati rabbil alamin li muy tekki mooy libéré wu ci jaamu mbindeef yi mu yóbbul ci jaamu ki bind mbindeef yi waaw loolu mooy at taxarrur min ibadati al alamina
ila ibadati rabbil alamin waaw moo tax mu tënk ne rafaatu tawxiidi li rabbil alamin loolu nag bu ñu ko doon tënk par rapport ak yii paas ñu wax tawxiid ñu ngi koy tënk ñu tuddee talaaxatul qudra al ilahiya maanaam mooy ki lab al istigraq bi talaaxatil qudra al ilahiya mooy ki dem ba lab ci kàntanu yàlla bi nga xam ne dafa absolu loolu ñu koy leerale xam nga waxoon nañ ci émission bi passé dogal yàlla dañ ko xaajoon ñetti xaaj bi nga xam ne am nga ci responsabilité ak bi nga xamante ni amuloo ci responsabilité ñetteel bi nag mooy lii nga xam ni ñu ko tuddee la force divine absolue ndax buñ la bàyyee ci yële passé mën ngaa faju wéruloo nga découragé man daal naa fa toog rek ba dee fekk ma fi man dootuma wér loolu la ñuy bañ ci martaba bii sëñ bi di wax man daal maa ngi jàng fukki at mais daal sama xam budul naa bàyyi déedéet man daal ut naa yenu naa saaku lu ne def naa ko mais daal awma naa bàyyi gis nga découragement boobu moom la martaba bii di régler waaw dañ lay wañe la sabab ak mooy yi ngay lëkkale mu jox la résultat mooy boo fajoo da nga war a wér boo jàngee da nga war a xam boo liggéey da nga war a am boo ci tënkoo da ngay mujj nekk jaamu sabab kon mën ngay liggéey ci barab ñu dàq la fa nga découragé mën nga feebar faju wéruloo mais dañ leen la foofu am na leen lu taxawaat seen kaw mooy wéetal bi ñuy wéetal rabbul alamin loolu mooy lan yàlla subhanahu wa taala mën na laa may sax te jàngo waaw day xam ne am na kàttan boo xam ni tënkuwul ci sabab waaw koo xam ne nag gëm nga ni yàlla mën na laa may te doo jàng kon boo jàngee xam nga loolu doo découragé parce que di nga xam ne am na lu ne ci ginnaaw loo xamante ni sans mën ci sëq sànni ma su boobaa da ngay gën a labbali mais dootoo dellu ginnaaw soo fajoo ba sonn wéruloo nga gëm ni yàlla de mën na laa faj te sax doo jël garab ndax kantanam dépassé na foofu loolu daf lay may ngay labbali waaye doo découragé kazaalika boo liggéey ba bëgg a dee amuloo nga bëgg a découragé ne yàlla kat am na kantan goo xam ne daf cay maye sax même bu liggéeyul mën na laa may kon loolu lañ tuddee talaaxatul qudra al ilahiya bu ko defee loolu nag bu ñu ko doon natt mooy li yàlla wax innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fa yakun lu tax fa subhana allazi bi yadihi malakutu kulli shay wa ilayhi turja'un yàlla ne mbiram moom suñu borom ni muy saytoo addunam boo ko bëggee natt dafay mel ni rek lu mu bëgg mu am baatu kun boobu ni mu tuutee bu ko waxee rek mbir mu am lu tax mu ne yàlla tudd naa sellam ci moom ci kàntanam ci la lépp nekk kon loolu mooy li nga xamante ni moom mooy mbir mi mooy tënk li nga xamante ni mooy rafaatu tawxiidi li rabbil alamin fa tabarakallahu wa xuttu am daaxi li ahmad al amin kon mbokk yi am mbir mi dafa am avancement su ma doon tënk wax ji damay wax ni sëñ bi fa mu tàmbalee woon ci ne jaam bi dafa war a dem ci tawxiid jóge fa dem ci fiq jóge fa dem ci tasawuf foofu na nga xam ni agsi na ci li ñu tuddee at taxliya wa taxliya lépp luy mbon sumeeku na ci moom daal di woddoon nag jikko yu baax yi loolu mooy matoo bi bu ko defee loolu lañ doon tënkee suñu wax di delluwaat nañ ko daan defee di gërëm waa Madiyana TV ñi nga xam ni ñooñu utal yiw ci koor gi di leen gërëm di leen sant di gën a gërëm xale yi nga xam ne ñoo saytu liggéey bi ci wàllu technique bi section boobu nga xamante ni Moussa Kare moo ci nekk wàllu réalisation bi suñu doom suñu rakk suñu xarit Serigne Ndiaye yor ko yàlla yàlla may leen gudd fan may leen wér ñu bàyyi xel nag matuwaay yi ci corona bi jéem lii ma doon jàngale léegi mooy dogalu yàlla yi kon dogalu yàlla ñëw na tegu suñ kaw waaye lañ ciy génne aussi mooy ñu def suñu matuwaay daal di jaamu yàlla loolu moom nañu def yàlla mën ñu dimbali yàlla na ko yàlla teggi ci am bu mu gën a baaxee
te bu paasee mu nekk ak waat ñun ñi ngi jégalu bu baax ngeen baal ñu àq asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh bismillahi finil addaar yàllaahu safi baqaa bihi lii fiika yàllaahu bismillahi finil